Aysa nee na yonent bi musta weesu fukki raka ak benn si julleem naafilaam yëpp musu koo weesu si guddi gi. naafila yooyu nag séddali ko ay xaaj yu bari am lu ñu tuddee sunanu rawaatib yoo xam ni ñoo gën a foor naafila yi nga xam ne moom la ñuy def ginnaaw gee si weeru koor mooy yooyu mooy ay sunna yu dëgër yoo xamante ni fukki rakaa la ñu jële si ibnu Umar mu ni xafistu min rasulillahi ashra rakaatin rakaatayni qabla alfajri wa rakaatayni qabla alduhri wa rakaatayni ba'da alduhri wa rakaatayni qabla al-isha wa rakaatayni ba'da al-maghrib wa rakaatayni ba'da al-isha fi al-bayt mu ni mokk jële naa si yonent bi mokkal si moom fukki raka ñaari rakaay fajar yu jiitu julli fajar mooy ñaari rakaay naafila yi nga xamante ni mooy ñaari rakaay fajar yi rek nga xam ne danga ciy jàng fatiha kese wala nga jàng si fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun bi si des nga jàng si fatiha ak qul huwallaahu ahad yooyu ci bu dul bu dëgër la boo xam ni même nit ki bu fekkante ni sax daf koo raw wala mu fàtte wala même bu ko bàyyee tey ko da koo war a fay dañuy sopp si moom pour mu fay ko fii ak zawal jotagul mooy ñaar rakaay fajar yi yonent bi nee na sallu rak'atayil fajri wala adrakatkumul hayyu wala tardatkumul hayyu nee na ñaar rakaay fajar yi bu leen ko bàyyi mukk doonte armée da leen a dàq moo tax moom musu koo bàyyi si tukki ak fu dul tukki maanaam tukkiyam da daan bàyyi julli naafila yëpp julli farata yi rek da daan def waaye ñaari rakaay fajar yi yonent bi musu koo bàyyi si tukki ak rakaay witar ak bu julli witar ñaari julli yi moom musu leen a bàyyi ñaari rakaay yi si des moo di ñaari rakaay yu jiitu julli tisbaar yooyu tamit sopp nañ ko sunna bu dëgër la mu ni ak ñaari rakaay ginnaaw julli tisbaar ñaari rakaay ginnaaw julli tisbaar tamit dëgër la dëgër boo xam ni bu la rawee sax wala nga fàtte ko may nañ la nga fay ko ginnaaw tàkkusaan naka noonu ñaari rakaay yi nga xam ni ginnaaw julli timis la yooyu tamit sopp nañ ko bu baax ak ñaari rakaay yi nga xam ne ginnaaw gee la nga defee ko si kër ga yooyu la bokk ak witam fukki rakaay yi nii dañu fekk rakaay yi ñu gën a sopp si julli yi yooyu ñu tuddee sunanu rawaatib ginnaaw loolu des na ay naafila yu bari yoo xam ne moom nit ki lu si mën yoo xam ne sopp nañ ko waaye dëgërul comme yi dëgëre mooy comme julli yoor yonent bi daan na ko def waaye daaw ko def toujours naka noonu bokk na si tamit julli guddi moom julli yu dëgër la mooy julli bi gën ginnaaw farata yi ndax julli la boo xam ne période bi muy nekk période bu metti la il faut nga nal sa bakkan ndax dafay fekk nit ki war a nekk di nalaw rawatina bu seddee mu yàq ay nalawam mooy période bi nga xam tamit lépp ay dal nga xam ne xol bi dafay mën a préparé wu nag pour mën a dékku leer yi moo tax julli googu ku ko mën saxal mooy julli bokk na si julli yi gën si julli yi mooy julli guddi dëgg-dëgg dafay tax nit ki yëg leeru yàlla si xolam moo tax kenn si nit ñu baax ñu doon la wax naan ñun ñu ngi si bànneex boo xamante ni bu ko buur yi xamoon dinañ ci xeex ak ñun kon yooyu yëpp façon naafila la ak naafila yi nga xam ne moom la ñuy def ginnaaw gee di koy def si weeru koor naafila yooyu comme ni ma ko waxee sànq yemul rek si weeru koor waaye weeru koor daf ciy gën a dëgër li tax nag yooyu nag di koy gën a dëgëral si weeru koor mooy bépp jëf ju baax booy def bu weeru koor jotee da nga ko war a yokk loolu la rek waaye yemul si weeru koor kon naafila yooyu nag am na solo itteel ko waaye li gën defee ko si kër ga boo koy defee si jàkka ja tamit baax na waaye na nga fexe ba joxe farata yi njëkk doo koo def te la nga xam ni yàqul dara si koor gi waaye am na ay jëf yu rafet yu bari yu baax yoo xam ni moo ëpp tiyaaba fopp naafila yooyu jokku mbokk dimbali sa mbokk solidarité sa mbokkum jullit bu amul nga utal ko liggéey wala jox ko lu mu ndogoo wala defar diggante yooyu yëpp moo ëpp solo fopp naafila yi nga xamante ni moom la ñuy def si weeru koor te loolu yëpp bu weesoo nag mu des xol bi yooyu yëpp nag bu feeñul si xol bi tàppewul si xol bi xamal ne amuloo la benn njëriñ ndax naafila yooyu pour mu raxas xol bi ndax comme que farata yi bëri wuñu léegi naafila yi buñ ci yokkee day raxas xol bi defar xol bi ba nit ki nag mën a am nag mérite pour dékku leer yi
pour mën a am contact direct ak boroomam si kaw. moo tax yàlla ni inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar da nga taxawal julli ndax julli dafay tere lu bon ak lu ñaaw day baaxal jikko day defar jikko segam julli googu mooy tax nit ki di gën a jokkoo ak boroomam te yàlla nit ki yëg ko rek la bëgg jaam bi yëg ko rek loolu la soxla te julli mooy bi si gën a gaaw bi si gën a fës ndax yaram bi xel bi yëpp ay liggéey ay mouvement ngay def si lépp sa lépp a koy def moo tax julli nekk loo xamante ni kii bu am solo la pour defar nit. léegi nag segam si weeru koor mooy weeru yërmande nga xamante ne yàlla daf si doole nit ñi yërmande muy weeru barkeel weeru xéewal buntu yu ubbeeku su ko defee nit ku bu defee effort tuuti dina mën a jege boroomam te naafile yi bokk na si yi nga xamante ni moo koy gën a yëkkati pour jege la ko boroomam moo tax rek ñu sopp si ay naafile yu bëri diggante koy def loolu man waaye mu am relation ak xol bi waaw. ñu jeexale ko benn xissa bu gàtt bu wane xol la yàlla soxla mais du ibra bi du bëril ay naafila wala bëril ay woor waaye ibra bi mooy lan mooy qualité bi yàlla qualité la soxlawul quantité qualité la soxla. ñaari rakkaa yooyu def teewal ci xol bi te xol bi teew si nga ànd ak yëg bi nga yëg sa borom mu ju nga pere si mu feeñ ci say jikko moo gën téeméeri rakkaa yooyu def te loolu feeñu si ba pare nga saxal ko ba tax yonte bi ne ahabbul a'maali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla jëf yi gën a jëf yi nga xamante ni moom la yàlla gën a bëgg si jëf yi mooy jëf ju sax donte néew lu mu néew moo tax am na benn nit ku baax boo xam ne dafa am ko géntal benn gént gu neex moom nit ku baax moo ko géntal mu ni kii de la muy def la mu def bañ koy ba ma géntal ko lii ñu dëkk ko looy sa àjjana war naa koo xam mu imaginer ni kon waa ji guddi gi yëpp la koy julli di woor bëccëg gi yëpp mu bëgg koo ñee ko nag bëgg koo roy si loolu xam secret ni muy jàmmoo yàlla mu ñëw si moom ne ko man de dama lay bëgg a ñaan dara rek mu ne ko mu ne ko damaa bëgg rek nga may ma am ak yow ay fan di fanaan ak yow nekk ak yow mu ne ko waaw loolu kañ moom amul benn def problème mën naa la koo may. léegi mu nekk ak moom di koy seetlu mu gis ni waa ji nga xam ne moom la géntal gént gu neex di du julli guddi maanaam du naafila ci faratay lay yem bu paree dem ci liggéey ñu nekk si loolu ba si waa ji ne ko man de jaaxle na yow dama laa géntal gént gu rëy te yow ma gis ni doo julli doo naafila guddi ni may def rek ngay def yow lan nga amee nii la ñuy def rek ngay def nii ma la gént nan nga ko amee mu ne ko waaw man de xam naa lenn de moom si man sama xol bi yéenuma si kenn lu bon kon xol la yàlla soxla yii nag pour defar xol bi la su ko defee nit ki teewu xol bi moo si am solo lu mu jëf ji lu mu néew ak lu mu gàtt moo si am solo loolu nag kañ nga koy xam mooy bu weer bi jeexee affaire bi dafay tàppe sa xol nga gën koo bëgg gën koo saxal gën see xët mu dem ba doon bànneex si yow si nga xam ne affaire bi am na effet si yow waaye bu fekkente ne bu koor gi jeexee nga delluwaat si li nga nekkoon wala bu koor gi demee ay fan nga taay xamal ni yow da nga doon sonal sa bopp waaye da ngay def jegeelu loola yàlla da nga doon sonal sa bopp doon def ay mouvement kese xol mooy moteur bi kon yàlla ñu yàlla nangul suñu koor nangul suñuy julli nangul suñuy sarax nangul si bëpp def ju baax daf koor gi nekk loo xamante ni tiyaaba yu bëri la si ñun daf ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëri ànd ak wér ak jëf ju